gën a fës si yëglekaay ñu ngi kontaane ñëpp di bëggee ñëpp man li ma ci gën a métti rek mooy instant yi fàtte nañ rapport Cour des comptes yi quoi fàtte nañ ko bu baax a baax te nañ ci waxaat Cheikh Yérim Seck ak accident yi am yokku paas yeeg grève yi tax nañu fàtte ak problème mu Aziz Sarr waaw yooyu yëpp tax nañu fàtte rapport Cour des comptes mais Cheikh Yérim Seck li ñu koy wax rek mooy di ko seetul du sangaate waaw seetoo ba pare bëgg a rag nit ki moom wala seetoo ba pare bëgg a xas ko tilim bokk waaw parce que yow seetoo bëgg a nit yow lañ njëkk wax ay waxi viol ba nga tëj la si ba nga avoué kon boo taxawee fii di kiyaat mais leneen li ñuy wax rek mooy wàllum grève bi waaw nit ñaa ngi commencé yokk paas yi population ñu commencé sonn parce que man damaa xool état Sénégal bu ñu nee wàññi rek xamal ni yokk la te bu ñu wax dañuy wàññi dund geeg wàññi lépp boobaag léegi la gën a métti te ñu ngi naan ay élection mars ak kii événement mars yi amoon nit ñi dañoo sonnoon wàllu kii ak ñi la nit ñi gën a sonn nag moo tax ñu war a bàyyi xel ci yenn manifestation yenn yi bu baax a baax parce que nit ñi bu ñu génnaatee xëy na liñ leen naqari woon nañ ko gën a becciwaat te ñaan ñu ko yàlla waaw nit dof ak ñeneen ku si ànd ak Sonko rek xamal ni sa yoon si kaso nekkoon seen taxaw seet